Baba mal la ngi non mo ngi dugg ci baba mal ngi 54 baba mal la ngi sa ndour ni tar bi tay yeme na baba mal ki yeme na fat baba mal bi ni Baba mal ak yeesum door ñu rak saxante la Baba mal bi nga yegge nouvelle bi lo yek abou nak ñu deglu Baba mal tamit mu yëkëti ay cadeau bu mu excès mom ak Youssou Ndour ñu safonté laata muy dugg ci biir abou nak Baba mal tay yam cadeau nga ci wax ak mbékté affaire bi ba nga koy yëgé ban impression la la def ñu bari won nañ ma ci suba mais mu ñu wara wax parce que dama ni wajjal dama gis nga lima initier damay inviter ay personnalité de la culture di waxtaan ak ñoo ci musique sénégalaise kan ngay ñew manako non non duma ñew parce que yow dang may duggal ci ay waxtaan yo xamni bëgguma ci dugg ma ngi dem ko door dama am réunion mu na xamal naan du ñew bobu la gëj di wax ndaysan abonne nak kaddu ba ma la jox ñuko bon nak gis nga ni lepp la ko lay kon la